Audio Jungle. ngir taataan li nga xam ne moo fi jot ruus ci ay information ñu ngi ñuy xamal ne nag Mame Mbaye Niang moom ñëw na bi 8h tegee ay simili moom ak ay avocat wam ñoo ngi ci biir waaye comme ni ngeen ko xamee du lu ma leen di yëgal xam ngeen ko démb ci déclaration ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di njiiti Pastef waaye tamit di maire Ziguinchor moom xamle woon na ne moom du ñëw. waaye ay avocat am ñi ngi ñëw nañu am na tamit ay membre Yewwi maanaam coalition bi nga xam ne fa la nekk am na ñu nga xam ne ñëw nañu aussi ñu ngi ci biir salle bi kii bi nag commencé na depuis 9h bi mu tegee muy wax jël parole ak ki nga xam ne moom mooy juge bi gannaaw ba ñu defee woon benn pause bu 5 minutes moom affaire bi nag tàmbaliwaat na àtte bi tàmbaliwaat na ndax sànq rek il y a 1 minute kii di maître Soumaré moom moo ubbi woon waxtaan wi mi ngi doon laaj juge bi ngir ñu retenir diffamation ak injure ba mu paree nag ca la maître Ousmane Thiam moom fu mu nekk nii moom mooy plaider instant bi nii donc ñoom ñu ngi ci biir information yi ñu am nag barewul trop waaye xam nañ ne fu mu nekk nii di leen fàttali rek ne procès bu nga xam ne la procès bi bëri na luñ ko dàq si kanamu juge bi balaa ñu ko doon atte donc mu nekkoon atte boo xam ne Mame Mbaye Niang moom ay partem maanaam nangu wuñ ko woon moo tax ñu woowaat leen woon fii ci le 8 mai pour ñu def procès bi nga xam ne moom mooy procès en diffamation bi nga xam ne moom jàpp na ne kii di Ousmane Sonko dafa ko tuumaal ñu fàttali nag mbir mi moo nekk muy Mame Mbaye Niang ne dafa détourné 29 000 ci ay keesam loolu nag nekkoon loo xam ne Mame Mbaye Niang ne ko daal di sànni loolu daal di indi loolu nag ci kanamu yoon ngir ñu mën a koo àtte ngir mën a setal deram gannaaw buñ ko amee ay renvoi yu bare retenir nañu ba daal di sax joxe verdict Mame Mbaye Niang revenir na ci justice ñaan appel ngir ñu mën a ubbiwaat atte bi ngir ndax nee na moom d'accordul ci li nga xam ne moom mooy naal atte woon ba sax ki nga xam ne Ousmane Sonko waroon lis bu bari donc fu mu nekk nii dañuy xaarandi suñu invité bi xaaral ma déplacé wu vers moom. Audio Jungle.